Bismillahirrahmanirrahim. Barke borom Tuuba. yow mi defoon xaatimul anbiyaa'i yaa dellu def xaatimul awliyaa'i yaa yónni woon muhammadul makkiyu dellu yabal muhammadul mbakkiyu kële defar quraysin ak adnaani kile defar bilaani ak soodaani kële ma yonen ye seen kiimaan ya kile defal xawsi seen xarbaax ya kële yoroon Tayba te booleeg Makka kile yoroon Tuuba yoraale Mbakke kële taxaw ba xawlu toolab sunna kile fi ñu bayaat lu toolab sunna kële rañaane Makka jëm Madina kile rañaane Mbakke